IA yi waaw IA nag buñ ko waxee mooy intelligence artificielle bi nga xam ne nii fan yi yéen a ngi koy gis voilà mbirum science la voilà science moo ko fi indi science xam nga science moom yaa ma gën a xam muy intelligence artificielle li ñu ci dal nag maanaam li ñu ci nar a dal musiba mbaaba ko ma ñu naan musiba maaba kubba lay doon voilà musiba naaru laay lay doon ngeen baal ma ci kàddu bi musiba naaru laay parce que intelligence artificielle IA yooyu nga xam ne tey jii lu la neex ngay mel lu la neex ngay def photo bu jàmbur gis ngeen ko waxuma la dara waaye am na ñu baree bari ñoo xam ne waajur leen ci internet de waxuntuma laa nag IA beneen affaire la IA beneen monde la monde boobu noonu nag fi mu toll nii day door a yegsi ci Afrique surtout Sénégalais yi ni ñu ko jëlee nii boo demee ci plateforme yi yaa ngi gis lu nekk ñu ngi ko ci def IA koy def lu nekk da ngay gis léegi maanaam IA ci Allah maanaam IA fi gis nga IA fi mu ñu jëmee baaxul IA maanaam dina tas ay kër IA dina tàqale jëkkër ak jabar IA dina tàqale baay ak doom IA dina tàqale ngeen baal ma am réew maanaam dana tàqale ak population moom IA li tax ma wax loolu mooy wala demagul fenn de mais IA fi mu toll nii nu ne gaa yaa ngi ko fiy def ndax am na ñoo xam ne dañuy làqatu ci ginnaaw IA yi te IA dañuy jël photo bu jàmbur bu la neex mën ngaa jël photo bu jàmbur maanaam photo bu góor ak photo bu jigéen boole leen photo bi mën nga koo def vidéo te photo lay doon beneen bi ci des tamit da ngay gis vidéo boo xam ne da ngay jàpp ni vidéo bi dëgg la fekk IA la maanaam foofu noonu da nga dem ba maanaam dootoo gëm dara maanaam ngëm moom dootoo ci am dara vidéo boo gisati dootoo ko gëm ndax IA yee tax day gis vidéo boo xam ne dëgg lay doon fekk IA la nga gis photo jàmbur boo xam ne ni lu la neex nga koy def ci IA yi moo tax IA fi mu toll nii lu ñu gën a jëm ci kanam IA tukkantalu jamono la man maa leen wax lii IA ni ma ko gisee ak format bi mu am ak la nouvelle génération bii di ñëw nii parce que lii problème bi gis nga internet sax internet sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne waajalul leen ci internet dañoo xëy rek internet ñëw ci ñoom ñu xëy rek ni ci rëbax moo tax gis nga leen internet lu ne lañ ciy wax lu ne lañ ciy def IA bi tamit ñëw gën a téye doy waar IA moom moo gën a sax doy waar ndax internet ci biir internet la maanaam moom monde boppam la monde la boo xam ne nii la génération bari di ñëw nii lay gën a doy waar ci ñoom parce que IA waajal na ki nga xam ne sax dem na bu bëggee xaru sax bu demee IA bu laajtee IA yan comprimé lañ war a mën a boole pour xaru mën na ko koo wan da ko koy daal di wan nga xam ne IA ay fen ay kese la am na dëgg nag waaye fen yi la nit ñi di gën di topp ngeen baal ma parce que dafa am ñoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg ndax gis ngeen tey IA yi am na nag lu baax waaye lu baax li mooy li ma la wax rek daf ci am ñoo xam ci ginnaaw IA yi la ñuy làqatu ji wala di def naka sudul noonu di yàq ay jàmbur yoo xam te IA ci gën a gaaw déggoo ma ne la ndaw photo bi jàmbur ñaari photo bu la neex mën ngaa jël photo bee jël photo bi bu jigéen boole leen te fekk IA la am na ñoo xam ne nag IA xamaguñ ko bu ñu gisee loolu dañuy jàpp loolu dëgg la fekk loolu IA la ay fen la mais yàq nga avenir u jàmbur moo tax IA nañ ci teey IA monde la boo xam ne ni vraiment buñ ci yeggee monde bu bari ay fen la voilà parce que ni muy doxee rek mooy ay fen kese ko la ngeen baal ma ci kàddu gi am na nag dëgg mais dëgg googu noonu pour mu génn daf leen arrangé parce que nit ñi côté bi nga xam ne fi la xaalis bi gën a ëppee côté boobu la ñuy jublu te côté boobu noonu IA da cee def liggéey bu am solo muy liggéey dëgg astafurlah liggéey bu doy waar mooy comme li ma la wax rek comme Sénégal moom ay kaag yooyu noonu daf leen intéressé boo jëlee photo bi jàmbur naa ay nangam xamul kooku moom xamul internet bay xam IA voilà bu gisee loolu day jàpp ne dëgg la am na ci vidéo yoo xam ne am na ñoo boo IA la da naan yoo xamoo li nga wax li vidéo original la fekk xamuñu yow xam nga wax nga le waaye duñ la nangoo déglu loolu moo tax kan nañuy bàyyi xel bu baax a baax IA fi mu jëm baaxul IA lu doy waar la surtout sénégalais yi parce que ñoom waajalul leen ci maanaam fi mu toll nii
internet am na ñun ci waajaloon mais ñin ci waajaloon bariwul ñin ci waajalut moo ëpp ñi xëy xëy rek dugg ci internet moo ëpp ñaata nit nga gis fii ñu dégg ni TikTok day fay rek ñu daal di gaaw dugg ci TikTok di wane seeni ci rek lu nekk ñu di ko wane di lëmbal ak lu kenn xamul mais loolu catastrophe la. iyaa tamit noonu la mel gaa yi dañuy daw làqatu ci ginnaaw iyaaya iyaa moom loo ko laaj mu indil la ko loo ko laaj mu indil la ko loo ci bëgg a def ko voilà maa ngi commencé gis ay photo yi sëriñ yu ñuy jël di ko def loolu nañ koy croire loolu jëmul fenn loolu dafa bokk ci li yàq ay sëriñ yoo xam ne ni macha allah dañ leen a respecté voilà te loolu dafay rekki ngëm dafay maanaam dafay woyofal ngëm ndax photo image la te photo dafay wax voilà nañu bàyyi xel loolu bu baax te ñoom ci ñëpp lañ ko jëmale sëriñ si ñëpp lañ ko jëmale da ngay gis ñu jël photo sëriñ si lu ne ñu def ñu sol ay sëriñ ay dàll yi kenn xamul sol leen façon yére yoo xam ne loolu iyaa moo koy def te yéen ñi nekk te ginnaaw iyaa yi di làqate def loolu noonu yéen ngi yóbbee seen musiba naaru laay moo xam ne xamu leen ko ñooñu amul lenn luñ leen mën a taxal te iyaa daa ñëw pour man waxoon naa ko bu yàgg maanaam l'islam noonam ba léegi mi ngi fi te occidentaux yi defar seen plateforme yi bari na ñoo xam ne du ñu ay jullit ay siif lañ te siif moom mënoo wax a wax ba mu gëm yàlla gëmul yonent bi waxoon wala nag bay gëm ñu baax te ñooñu dañoo ñëw pour yàq doomi jullit yi voilà jullit bu ci yewul nag topp leen ñoom ca loolee ñi nga xam ne mën nañ ko indi te xamu leen ci dara ndax am na lu baax ñu ci yeewu nag am fulla am fayda amum njàng def ci formation xam nañ fi ñu ciy yem ñoom moo tax iyaa tukkantalu àdduna la billaay wallaay tukkantalu àdduna la iyaa lu doy waar la musiba mbaaba kumba la man maa la waxal ndax xale yi ñoom seen yoon newu ci duñu xaar amuñu temps li gën a yomb ci ñoom facile rek après ci la ñu dugg moo tax nañ moytuñu ko iyaa bu baax iyaa daal lu doy waar la gis ngeen ko bu ngeen demee ci TikTok bi léegi gis ngeen am na yeneen façon yoo xam ne loolu yëpp iyaa moo koy def moo tax intelligence artificielle bii mbirum science la rek voilà science moo ci agsi nañ ci jamonoom voilà ñëw na ci jamonoom gars yi dugg nañ ci voilà def katu ñaaw teef yi voilà ñi nga xam dañoo noonoo l'islam noonoo kilifa diine yi dañuy làqatu ci ginnaaw loola noonu di def lu leen neex te loolu iyaa moo koy def te loolu baaxul te loolu day wàññi ngëm voilà kon nañ xam ni ñun chaque jour saa su nekk rek ñun consommation moom mën nañ ko voilà lu ñëw rek ñu taq ci rip te duñ ci def formation duñu xool conséquence ba nekk ci biir duñu xool lu baax la ak lu bon la ñoom seen yoon nekku ci iyaa la rek loo ko laaj mu jox la ko am na loo xam ne waroo koo laaj iyaa moom loo ko laaj mu jox la ko mooy dama la wax danañ dem ba toll ci monde boo xam loolu xamagu leen ko te dafa bari ay fen maanaam sax loolu danañ ci ñëwaat ndax sëñ Samba yi am na fu mu doon wax ci maanaam dajjaal ni muy ñëwee voilà ñeneen ñi di ko xaar ci nit koo xam day ñëw yor ay bëtam taxaw nit ñi di ko gis voilà moom nag wax na ne sëñ Samba yi wax ne état d'esprit la te sëñ Samba yi moom du waxam état d'esprit nag bu ñu ko waxee mooy ñoo xam ne ni ñoo bokk lu ñu gëm mais ci barab yi fasantikoo la ñuy nekk waaye ñoo bokk mel ni ngëm-ngëm voilà lu ñu bëgg a def danañ ko def ak ka nekk France ak ka nekk Italie ka nekk Amérique ak ka nekk Sénégal ñoom ñëpp benn ngëm-ngëm la luñ bëgg a def ko buñ bëggee yàq àdduna dañ koy yàq am nañ doole te bari nañu milliards voilà kenn ku nekk nag dajjaal nañ ko gisee danañ ci gën a ñëwaat gën koo xóotal bu baax a baax mais iyaa daal nañ koy moytandiku bu baax a baax te jéem koo xam bu baax a baax lan mooy iyaa ñu gëstu ci ko bu baax am na ñoo xam ne xam nañ ko def leen ngeen gëstu ko bu baax a baax ndax iyaa aywa ban côté la ci jullit yi am ban côté la ci jullit yi maanaam ban côté lañ ci gëstu ak lan lañ war a indi pour jullit yi nan lañ ko war a moytandikoo bu baax a baax lan lañ ci war a jariñoo li baax lan lañ war a bàyyee li nga xam ne moo bon ñu leeral ko bu baax a baax dana am solo lool ndax iyaa moom ni ma ko gisee nii ak ni muy doxee nii ak rythme bi ak ni mu gaawee ak xale yi niñ ci duggee changé photo vidéo def lu leen neex di manipuler seen bopp di manipuler nit ñi di ko def ngir iyaa làqatu ci ginnaaw iyaa yi
loolu xam nga ne àdduna di tukki la. voilà kon sama gars yi 94 Walf Sénégal daal li leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire xam naa dinañ ci ñëwaat gën koo yaatal bu baax a baax a baax moom IA intelligence artificielle sama